salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu mbokk maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm dafa am lu ndaw lu ma la bëgg a fàttali te jullit bi waru koo fàtte mooy lan mooy war ngaa toog di laaj sa bopp man ana fan laa toll ci li tax ma ñëw ci àdduna bi est-ce que sax xam nga li tax nga ñëw ci àdduna bi ndax am na ñoo xamante ni xamuñu sax lan moo tax ñu ñëw ci àdduna bi am na koo xamante ni tey boo ko laajoon tey lan moo tax nga ñëw ci àdduna bi lim lay tontu moom mooy que ne pour fonder famille am soxna am ay doom ak yu demee noonu ak boole ci di liggéey ku nekk ak lim lay tontu waaye nag tontu bi dëggantaan moom mooy que ne li ñu yàlla wax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun binduma jinne ak nit lu dul pour ñu jaamu ma kon loolu moom moo nekk suñu sabab ci kaw suuf pour ñu nekk fi kon léegi nag ku nekk war nga laaj man fan laa ci toll ndax maa ngi koy taxawe wala taxawuma ko ndax ni ma koy defee noonu la wala du noonu ndax maa ngi koy royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala royewuma ko wala ndax maa ngi koy def te yàlla tax wala defuma ko ak lépp lu ci aju ku nekk war ngay interroger sa bopp di ko laaj sa bopp saa yoo wéetee nga koy fàttaliku te donte sax nit ki moom dañuy wax ni wéet rek waaye wéet dëggantaan amul ndax benn boroom xam-xam dafay wax ne ida xalawta dëhra yawmun fala qultu xalawtu walakin qulu alayya raqibun wa atib bu fekkee ne dangaa wéet nekk ci benn place jàpp ne danga faa wéet bul wax mukk ne wéet naa waaye waxal ne maa ngeeg ñaari malaaki sama ndeyjoor ak sama càmmoñ kon doomu aadama mënta wéet fenn barakallahu fikum